ben ak jam ci sen and ak sen sen youtube taf info ci lu jëm ci ki audition ki nga xamantene modi capitaine Touré bi nga xamantene ñoo nga koy xaar gannaaw ki nga xamantene modi Ousmane Sonko Adji Sarr ak ki nga xamantene modi Ndaye Khady Ndiaye ki nga xamantene modi le capitaine Touré ñi koy xaar mom tam ci audition am ci lu jëm ci dossier bi nga xamantene moy am ci digënté Ousmane Sonko ak ki nga xamantene modi Adji Sarr waye buñ sukkandiko ci ki nga xamantene modi Pape Alla Niang mi ngi nana ci fan yi di ñew de mom dina ni yël bënding ci lénat lo nga dañ xam nako ci lu jëm ci dossier bi kanna ba nga xamantene mom Pape Alla Niang gis nañ ko dembu mu genn di wax ci yenn yu jëm ci audition ki di Ousmane Sonko la nga xamantene mom la ko fa laaj ak la nga xamantene mom la fa tonte mom ki nga xamantene modi Ousmane Sonko mom Pape Alla Niang fessel nako tey te mi ngi nan dina fessel yenena ci ay mbir yu nga xamantene dina jëm ci ki nga xamantene modi Pape modi ki di capitaine Touré gannaaw lolou tamit ñi nga xamantene ño jëm ci nguur gi ñi ngi doon def communiquer moy ki nga xamantene modi ki yoré walum bir rew mi ci ni kato lu jëm ci walum nganna yek tenue ci aju dinañ ci jël ay disposition yo xamanteni jamono ji dinañ ko fessel nga xamanteni ñi nga xamanteni ñoy wëra di sol yéré tenue police ak gendarmerie wala tenue protection tayit amuñ ci autorisation ñu man leen di tek loxo ndax de bari na lo xamanteni mi ngi am ci ño xamanteni ñi ngi sol ay tenue yu mel nonu lolot ci communiquer ci lan ko khatim ngir mëna wajal li nga xamanteni mo jëm ci ay décret wala leneen lo xamanteni dina jëm ci lu mel non.